asalaamaaleykum waa Polyglot House ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaare dalalaa leen ci kër gi di Polyglot House di am yaqin ne yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax xam di leen ko yéene di ko yéene seen i njaboot tamit bu baax comme niñ koy defee saa su nekk rek tey dañuy ñëwaat ak yéen ci partie 2 bi nga xam ne mooy leçon biñ tàmbale woon keroog muy unicornios di ci nettali ab histoire boo xam ne lii ko tax a jóg mooy li ko wund mooy à travers histoire bi ñuy nettali ñu mën ci jàng espagnol maanaam jàng ci ay baat jàng ci prononciation jàng ci tamit di déglu parce que da ngay dégg ñu lire histoire bi buñ paree leeral ko buñ paree indi ci explication comme niñ ko defee woon ci leçon bu njëkk bi rek noonu lañ koy defee waat fii ba tax na dama leen di laaj tamit leçon bi nga xam ne passé na ñi nga xam ne jot nañ ko teewlu gis naa ci ay messages yu bëree bëri di leen ci jaajëfal bu baax di wax ne noonu la rek noonu ngeen mën a jàpp ci leçon ci liggéey bi muy di abonné di partager di commenter waaw ba tax na tamit bu fekkee ne am na loo xam ne bëgg ngeen ñu yokk ko ci leçon yi nga xam ne ñu ngi ñëw te gisu leen ko ci leçon bee passé wala gisu leen ko ci leçon bi bind leen ko ci commentaire yi incha allah dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax saa yi ñuy defaraat beneen leçon bu ko defee tamit yooyu noonu ngeen ñuy jox seen xel yi ngi ñuy xalaat da ciy baax bu ko defee ñun tamit ñu dolli ko ci muy gën a yombal njàng mi rek parce que loolu moo ñu tax a jóg ran tamit képp koo xam ne comme ni nga koy gisee ci écran bi rek numéro baa ngi noonu du may sonn di ko wax képp ku bëgg a xóotal sam njàng tamit muy anglais muy espagnol boo ñu envoyé message ci numéro boobu ngay gis ci écran bi muy numéro WhatsApp dinañ la ci indi leeral bu baax a baax ci wax la inscription yi nan lay demee njàng mi nan lay demee ak mensualité yëpp dinañ la ci indi leeral bu baax a baax kon mu bañ a gudd rek dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy leçon bi jërë ngeen jëf. Unicornios, parte 2. Janis se levantó con algo de pereza y tomó un sorbo del café con leche que su hermana le había hecho. Tenía mucha espuma, como a ella le gustaba. Su hermana tomaba té. Sobre la mesa había medialunas, galletitas, mermelada, mantequilla de maní, queso y manteca. Entre risas se despabilaron y se alistaron para salir de compras. Eran las compras más importantes que Ana haría en el año. Era incluso más importante que Navidad o Año Nuevo. Ambas se pusieron un vestido, ya que era febrero y hacía mucho calor afuera en esta época del año. Ellas vivían en Paraguay desde que eran muy chicas. Salieron del departamento. Janis conduciría. El primer lugar era el centro comercial. Allí comprarían un vestido de colores. Muchos colores. Rosa, rojo, naranja, amarillo, verde, azul, celeste y violeta. Ok. Unicornios expliqué woon naa ko ci leçon bi nga xam ne moom lañ njëkk dugal waaw comme ni nga ko gisee rek image baa ngi noonu mooy fos wi nga xam ne dafa am béjjën ci digg jë bi quoi benn béjjën waaw. Janis xam ngeen ne mooy xale bi nga xam ne moom moo am anniversaire am bëgg préparer waaye ma ne Janis se levantó con algo de pereza. maanaam dafa yeewu mel na ku tayel daal pereza mooy tayel. Janis se levantó con algo de pereza. Janis dafa yeewu ak tayel. Y tomó un sorbo del café con leche. maanaam sorbo mooy ab guux daal di guux ci café ak meew gi nga xam ne que su hermana le había hecho. daal di guux ci café ak meew gi nga xam ne magam ji defaroon na ko. Un sorbo mooy ab guux. Y tomó un sorbo del café con leche que su hermana le había hecho. Janis se levantó con algo de pereza y tomó un sorbo del café con leche que su hermana le había hecho. Janis maanaam tey dafa yeewu akuk tayel daal di guux ci café ak meew gi nga xam ne
magam bi jigéen bi defaroon na ko. Tenía mucha espuma. Espuma mooy furit, dafa bëri woon furit trop, maanaam kafe ak meew yi dafa bëri woon furit, espuma. Como a ella le gusta, waaye moom noonu la ko bëggee. Bari woon na furit lool comme moom ni mu ko bëggee. Tenía mucha espuma como a ella le gustaba. Dafa bëri woon furit lool comme moom ni mu ko bëggee. Kon magam bi ko defaral café bi xam na ne Janice dafa bëgg furit, moo tax mu fuural ko bu baax a baax. Su hermana tomaba té. Waaye magam bu jigéen bi moom ataaya la doon naan. Ataaya lay naan mu gën a jekk. Su hermana tomaba té. Té mooy ataaya. Té ataaya mën naa doon ataaya bu tàng, mën naa doon ataaya boo xam ne day sedd, ça dépend rek. Am na té yoo xam ne par exemple si tàngaay wi ndox mu bari lañ ci boole def glace ak yëpp bu ko defee day neex. Su hermana tomaba té. Sobre la mesa había, sobre mooy ci kaw taabal ji, sobre la mesa taabal, sobre la mesa ci kaw taabal ji, sobre la mesa ci kaw taabal ji había, amoon na medialunas. Medialunas mooy li ñuy wax croissant par exemple, mooy croissant yi ñuy ndekkee. Media mooy xaaj, lunas mooy weer, comme xam nga croissant ni mel ne ku kii noonu quoi, comme forme weer bu xaaj, comme boo jëlee cercle xaaj ko mooy xaaj bi. Media mooy xaaj, media luna xaaju weer, forme boobu moo tax ñu naan ko media luna ci espagnol, mais mooy croissant. Galletitas. Galletitas mën naa jëm ci loolu loo xam ne rek comme genre wàllu biscuit, ay bonbon genre yooyu mooy galletitas. Galleta bu la neexee nga ne galletitas. Mermelada xeetu woo xam ne dañ koy diw ci mburu, mën nañ koo jëlee ci ananas par exemple. Am na nuñ koy defaree ananas ba mel ne dañ koy comme genre beurre boo xam ne da nga koy mën a diw sa mburu. mën naa doon jóge ci wàllu nuñ koy waxee sax ci damay fàtte tur wi ci wolof. Am na xeetu fruit yu bari yoo xam ne mën nañ ko cee defaree nga xam ne da nga koy diw si sa mburu muy doon loo xam ne day saf suukar quoi, pour o fekkee ne yow bëggoo ay beurre wala ay mayonnaise wala genre yooyu mën nañ koo defaree yooyu si xeet googu la, waaye xeet goo xam ne ci ay fruits lay jóge, moom la ñuy wax mermelada. Mantequilla de maní moom mooy tigedege. Mani mooy gerte, mantequilla mooy beurre, maanaam beurre gerte mooy tigedege. Mantequilla de maní. Queso mooy fromage, niiw par exemple boo dee am na processus bu ñu koy defaree waaye ci meew lay jógee par exemple. waaw mooy queso mooy fromage. Y manteca kese nag mooy beurre, comme beurre bi ñu xam di ko diw ci mburu di ko xewloo, moom mooy beurre. Sobre la mesa había medialunas, galletitas, mermelada, mantequilla de maní, queso y manteca. Ci kaw taabal ji amoon na croissant, amoon na ay xeetu biscuit, amoon na mermelada, amoon na tigedege, amoon na fromage, waaye tamit amoon na beurre. Entre risas, maanaam ci ay reetaan, jékki rek xam nga di waxtaan am na lu ñu wax daal di commencé reetaan. Entre risas, ay reetaan, risas se despabilaron, maanaam ñu daal di jógandoo comme ku nekk jëm saw yoon. Y se alistaron, peut-être ku nekk dugg néegam. Alistarse mooy daal di waajal sa bopp. Para salir de compras, daal di waajal pour dem génn def ay jënd, maanaam dem duggi. Entre risas se despabilaron y se alistaron para salir de compras. Salir de compras mooy dem duggi. Entre risas se despabilaron y se alistaron para salir de compras. Wolof nag bu ñuy wax ndugg en général mooy dem comme dem di jëndi ay nduggi pare togg ak yooyu, mais ndugg mën naa doon sax ndugg ay yére, maanaam may da ngay dem jëndi daal, salir de compras. waaw. Eran las compras más importantes que Ana haría en el año. Eran las compras, waaw li moom ndugg la moo xam ne mu ëpp importance si at mi boo xam ne Ana dina ko def. waaw. Eran las compras más importantes que Ana haría en el año. ci at mi maanaam ndugg mi moo doon ndugg mi nga xam ne moo ci ëpp solo mi nga xam ne Ana dina ko def ci at mi. waaw lan moo tax
era incluso más importante que Navidad o Año Nuevo. Waaw ba yegg na ci gën a am solo sax Noël maanaam fête de l'année bi mooy fêtu décembre bi 24 ak yooyu noonu sax bi moo ko ëpp solo wala fête at mu bees waaw parce que boo xoolee Navidad mooy ni ñu koy waxee sax fête fin d'année bi muy Noël dafa am solo lool ci tubaab yi parce que ci la ñuy màggal Jésus ki yooyu noonu yëpp quoi maanaam juddug Jésus beeg yooyu noonu yëpp ci lañ koy màggal maanaam boo fête la boo xam ne dañ koy daanaka àdduna bi foo dem dafay am doole lool sax waaw nit ñu bëri dañ ciy jënd ay cadeau jënd ci comme nit ñi rek ñun bu tabaski ñëwee wala dara ay màggal wala genre yi demee noonu korité gars yi nit ñuy dem xotti ji fii préparé jënd lu ne ñu dugg si bii tamit Navidad noonu la mel ci ñii waaw wala año nuevo año mooy am at nuevo mooy mu bees at mu bees mi comme bu nit ñi at mu bees mi ay 1er janvier yooyu noonu tamit di waajal at mi xam nga waaw kon njënd mi nga xam ne maanaam ndugg mi ñi nga xam ne moom la ñuy def tey eran las compras más importantes que haría en el año era incluso más importante que Navidad o Año Nuevo moo ëpp doole sax moo gën a am solo sax nduggum Noël ak at mu bees maanaam waaw ambas se pusieron un vestido ambas ñoom ñaar ñëpp ay robb lañ soloon robb vestido mooy robb ambas se pusieron un vestido ambas ñoom ñaar ñëpp ñoom ay robb lañ soloon ya que era febrero y hacía mucho calor afuera waaw ndaxte jamonoy février la tombaloon te da tàngoon lool ci biti hacía mucho calor afuera en esa época del año waaw maanaam ci biti day tàng lool ci jamono jooju muy tombel ci at mi ambas se pusieron un vestido ya que era febrero y hacía mucho calor afuera en esa época del año waaw ñoom ñaar ñëpp ñu daal di sol ku nekk ab robb ndaxte jamono jooju février la tombeloon te da doon tàng lool ci biti ci jamonoy at mi waaw at moomu bu tombeek février jamono ji muy tombel ci at mi day tàng lool moo tax ñu daal di sol ay robb. Ellas vivían en Paraguay desde que eran muy chicas ñoom day Paraguay lañ dëkkoon bañ gënee nekk xale yu jigéen waaw ellas vivían en Paraguay desde que eran muy chicas maanaam buñ nekkee ay tout tànk yu jigéen waaw Paraguay lañ dëkkoon Paraguay benn dëkk la bu nekk ci Amérique latine ellas vivían en Paraguay desde que eran muy chicas bañ gënee nekk xale waaw Paraguay lañ dëkkoon. Salieron del departamento ñu daal di génn appartement bi salieron del apartamento. Janice conduciría waaw Janice mooy ki nga xam ne moom mooy dawal waaw mooy dawal parce que moo gën a nekk mag ba pare peut-être que xale la amagul permis yooyu noonu kon Janice moom mooy ki nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy dawal Janice conduciría. El primer lugar era el centro comercial fi nga xam ne foofu la ñuy njëkk bërëb bi ñuy njëkk yegg mooy centre commercial bi maanaam centre commercial fa la ñuy njëkk yegg el primer lugar era el centre comercial ndaxte dañuy dem duggi koon foofu la ñuy dem centre commercial mën nga faa fekk xeet yu njaay yu bëri yoo xam ne peut-être ñoom dinañ am lañ soxla el primer lugar era el centro comercial. Ahí comprarían un vestido de colores foofa jënd nañ fa ab robe boo xam ne dafa bëri ay couleur waaw ahí comprarían un vestido de colores waaye foofa jënd nañ fa robe boo xam ne dafa am ay couleur yu bëri muchos colores yu bëri lool sax couleur yu bëri lool sax rosa mooy rose rojo xonq naranja mooy bu orange amarillo mooy bu jaune verde mooy vert azul bleu celeste mooy comme bleu bic wala baxa y violeta ñu naan ko violette maanaam violet waaw el primer lugar era el centro comercial allí
comprarían un vestido de colores. waaw fi nga xam ne fa la njëkk a dem mooy centre commercial ba foofa jënd nañ fa robe boo xam ne dafa bëri couleur, muchos colores, couleur yu bëri sax, rosa, rojo, naranja, amarillo, verde, azul, celeste y violeta. waaw kon mu ngi noonu génn nañ. Janice yeewu na ak tayel daal di naan ci café gi ànd ak magam bi ñu dem centre commercial ba jënd fa robe ak yu demee noonu robe boo xam ne am nay couleur yu bëree bëri tey boo xoolee kon partie bi ñu leen indil loolu mooy li nga xam ne mooy résumé bi waaw dañ ciy jaaraat benn yoon rek lire ko mu ak tuuti espace bu ko defee après ñu soog a dugg ci baat yi nga xam ne dinañ leen ko leeral mu jeexal leçon bi. Unicornios. Janice se levantó con algo de pereza y tomó un sorbo del café con leche que su hermana le había hecho. Tenía mucha espuma, como a ella le gustaba. Su hermana tomaba té. Sobre la mesa había medialunas, galletitas, mermelada, mantequilla de maní, queso y manteca. Entre risas se despabilaron y se alistaron para salir de compras. Eran las compras más importantes que Ana haría en el año. Era incluso más importante que Navidad o Año Nuevo. Ambas se pusieron un vestido. Ya que era febrero y hacía mucho calor afuera en esta época del año. Ellas vivían en Paraguay desde que eran muy chicas. Salieron del departamento. Janice conduciría. El primer lugar era el centro comercial. Allí comprarían un vestido de colores, muchos colores, rosa, rojo, naranja, amarillo, verde, azul, celeste y violeta. waaw kon sama gars yi dañuy ñëw ak yéen rek ci maanaam ay yenn baat yoo xam ne dinañ leen ko leeral comme ni nga ko gisee noonu ci texte bi ñu indi ko fii tamit gën koo leeral maanaam teg ko ci wolof. levantar mooy jóg comme despertar mooy yeewu mën ngaa tëdd di nelaw boo despertar mooy yeewu waaye mën ngaa yeewu ba pare tëdd ci lal bi jógo waaye boo jógee mooy levantar jóg mën ngaa toog ci chaise wala dara boobaa yaa ngi sentar waaye levantar mooy jóg taxaw par exemple waaw bu fekkee da ngaa tëdd ñu ne la levantate jógal nga daal di jóg toog wala nga jóg taxaw waaw mais daal mooy jóg. Pereza mooy tayel waaw tú eres muy perezoso yow da ngaa tayel lool tú eres muy perezosa mooy bu dee jigéen, perezoso mooy bu dee góor. Eres muy perezosa bu dee jigéen yow da ngaa tayel lool. ay tengo pereza tey dama tayel. Tengo pereza dama tayel. Sorbo mooy ab guux maanaam guux sorbo guux comme guuxub café wala dara daal di ci guux ci mosub guux sorbo. Café moom kenn du ko leer na nañ. Leche mooy meew. Leche. Había hecho. Hacer mooy defar. Había hecho mooy koo xam ne defaroon na ko par exemple dafa yeewu fekk magam defar café gi ba pare di ko xaar xam naa ne mag ñu bëgg na ko moom préparé ko mu tegu fuural ba mu fuur bari espuma muy fuurit tegal ko mu daal di yeewu ak taayeelam daal di ciy guux. Había hecho mooy defaroon xam nga
mën nga ne yo he hecho defar naa par exemple. Yo he hecho el desayuno, man defar naa ndékki li par exemple. Yo he hecho el desayuno, wala defaroon naa ndékki li. Voy a hacer el almuerzo, maay préparer wala maay defar añ bi. Voy a hacer el almuerzo, voy a hacer algo, damay dem def dara. Voy a hacer algo, xam nga waaw. Había hecho, xam nga defoon naa ko. Espuma mooy fuurit. Tomar mooy naan. Tomaba té mooy ataaya la daan naan, wala ataaya la doon naan, moo gën a leer. Ataaya la doon naan. Tomaba té moom defaral na ko café ak meew ba mu baax, mais moom du xewlu ci café ak meew gi ndax ataaya lay naan. Ataaya la doon naan waaw. Ataaya la doon naan, xam naa am naar la. Media lunas comme ni ma leen ko expliquer. Media mooy xaaj, media wala medio xaaj, waaye luna moo tax ñu ne media luna, parce que la luna la ñuy wax. La luna la ñuy wax, moo tax mënu wax medio luna. da nga naan media la luna, media luna. xaaju weer par exemple, forme bi lay nurool, mooy croissant. Galletas mooy ay biscuit, xeetu jëme ci biscuit, ay bonbon affaire yooyu mooy galletas. bu la neex tamit comme ni ñu ko waxee ci texte bi nga ne galletitas. Mermelada damaa xamul ni ñu koy wax ci wolof, moo tax binduma fa dara, mais comme ni ma leen ko expliquer, xeet la goo xam ne dañ koy diw ci mburu yu demee noonu di ko lekk. waaw dafa day saf suukar, bokkul ak comme ay mayonnaise. Comme genre mayonnaise la maanaam, parce que mayonnaise dañ koy diw. Comme genre beurre la parce que beurre dañ koy diw, ay chocolat yooyu noonu xeet googu la, mais bi ci ay fruits lay jógee. waaw mën naa doon bu fromage, mën naa doon ay ni ñu koy waxee fraise, genre yooyu noonu quoi. loolu mooy mermelada. beneen baat bi ci topp mooy mantequilla de maní. Mantequilla de maní, tigadege. tey moom laax bi ma dóor dama see dóor tigadege ba mu baax quoi. Tigadege, mantequilla de maní. Maní mooy gerte. Mantequilla de maní. Manteca mooy beurre. Mantequilla de maní mooy tigadege. Queso mooy fromage comme fromage yi ñuy faral di kii pour ndekkee yooyu, loolu mooy queso. Manteca mooy beurre. Risas ay ree, maanaam ay ree. Risas ay ree. Se alistaron waajaloon nan. waaw se alistaron daal di alistarse mooy waajal. Alistate y vamos, preparal ñu dem. Alistate. Nos alistamos, nañ waajal. Se alistaron, waajaloon nan, Navidad mooy comme ni ma la ko waxee Noël, maanaam feetu fin d'année bu kii bi, pas fin d'année mais feetu Noël, feetu décembre bi 24 ak 31 mooy Navidad. waaw ñu koy wax Noël ci français, Navidad. Año nuevo, at mu bees, nouvel an. Año nuevo, feliz año nuevo par exemple. da ngay dégg loolu lu bëri, bu at mu bees ñëwee da nga koy dégg lu bëri. Feliz año nuevo, maanaam ñu ngi lay ñaanal at mu bees mu ànd ak mbégte par exemple. Feliz año nuevo. Comme ñu ne feliz cumpleaños, comme bu fekkee ne sa anniversaire daa ñëw ñu naan joyeux anniversaire, xam nga. Feliz Navidad, joyeux Noël, feliz año nuevo. Nu ñu koy waxee ci français sax bonne et heureuse année par exemple, genre yi demee noonu. Vestido mooy ab robe. Vestido, waaye bu jàpp ne comme robe moom da gudd quoi. am na robe yoo xam ne si say wóom la yam, am na ça dépend rek ci maanaam comme que nag fii dafa tàng, dañuy jàpp ne robe bu gàtt la ndax tàngaay weeg yooyu. Vestido. Hacía mucho calor, dafa tàngoon lool. Hacía mucho calor, comme nee naa leen hacer mooy defar. Hacía mucho calor, dafa tàngoon, da doon def tàngaay moom maanaam liñ ci jublu mooy xam nga tàngaay moom suñ borom moo koy
ak jamono jim tollul rek lay kii waaw moo tax Acer bi daan ciy génn comme Acer waaw mais pas Acer def maanaam bi muy tekki dëgg-dëgg waaw sens figuré la quoi. Chicas mooy ay jigéen una chica ku jigéen, chicas ay jigéen chicas ay jigéen. waaw bi ci topp nag bii moom daanaka leeral bi du bëri sax ndaxte couleur yi moom ñu ci bëri dañ koy teewlu waaye centre commercial mooy centre commercial maanaam fi nga xam ne dañ fay jaayee yu demee noonu daal centre commercial centre commercial centre commercial am nañ koy wax ci wolof waaye yaakaar naa marché wala yu demee noonu rek bërëbu jaaykaay yoo xam ne mën nga faa fekk xeetu njaay yu bëri loolu mooy centre commercial centre commercial. Rosa mooy rose mooy dem jëm ci wàllum couleur yi rosa rose rojo xonq naranja orange amarillo mboq verde mooy vert azul mooy bleu celeste mooy azul bleu boo xam ne dafa mel ne comme asamaan si bleu comme ni ñu koy waxee wolof naa bleu bic wala yu demee noonu baxa violeta mooy violette waaw kon mu ngi noonu yooyu couleur yi lañ ciy lim yaakaar naa tamit am na leçon boo xam ne leeroon naa ko ci waaye du ci yàq dara day tax mu gën a baax rek waaw. alright kon sama gars yi mu ngi noonu leçon baa ngi noonu kon foofu la ñuy yemaat tey ak yéen rek ba ëllëg bu ko defee ñu daal di leen indilaat beneen yeggale bi waaye bala ñuy tàggoog yéen rek di leen ñaan tamit ngeen jàpp ci liggéey bi bu baax a baax xam nga di bàyyi téléchargement yi tey abonné di partager vidéo yi di commenter bu ko defee tamit day tax rek ñun tamit ñu mën a gën a góorgóorlu boo gisee parfois ñuy xaar benn temps bi pour dugal vidéo yi loolu moo tax parce que dañuy xaar vidéo bi am benn nombre boo xam ne nombre de vues yoo xam ne am na ko bu ko defee ñu mën a dugal beneen vidéo loolu moo tax parfois ma toog une semaine wala ça dépend rek ci nombre de vues yi gaaw yi muy gaaw ak yooyu bu ko defee ñu mën a dugal beneen vidéo loolu moo tax à chaque fois tamit ñu leen di fàttali importance su partager beeg yooyu noonu ak commentaire ak yu demee noonu bu ko defee ñun dañuy man di sawar ne nit ñi kat ñu ngi ci jariñu bu baax bu ko defee nañ dugal beneen balaa nit ñi toog di xaar waaw kon bu nekkee da nga daan télécharger sa téléphone bàyyi ko foofu di ko fa xool bàyyi ko del dem ci YouTube bi di ko seetaan di fa jàng boo jàngee ba pare nga génn su ëllëgee soo ñëwee nga jàngaat jërë ngeen jëf